boy ba daa jàpp téere ba sa loxo ba Jammeh fiile na ko Jammeh koy wër ndombo Jammeh ndak pakala ndangaan la ilaha illallah waaw Jammeh ndak daan na pakala aca arbitre sifflé na combat yooyu Valdo Badoudou Valdo daan na Sama Gallé Diamaguène Gandiaye Valdo Badoudou daan na Sama Gallé aca Pape Djily Sarr war na ko ndombo Pape Djily Sarr war na ko ndombo waaw Pape Djily Sarr daan na Ndambé ndeysaan Pape Djily Sarr daan na Mburok Ndambe waaw ndeysaan lim ko ci lamb ji moom a jaaxal dafa gëj a compétir moom Ibou Diabé numéro 2 waaw mu nekk sama boy nekk sama poulain de ndeysaan duubal Ibou Diabé 2 duubal jël na tànk ba duubal jël na tànk Ibou Diabé 2 lan moo xew Ibou Diabé 2 waaw waxoon naa la ko de Ibou Diabé numéro 2 daan na duubal jagle ne woon naa la yaa ngi bëre boy bu saay boobu mun a bëre moom Ibou Diabé 2 Alias waaw Alias bu Nawduru daan na Saasay Njongon waaw Alias Nawduru daan na Gosar fay ndak Ibou Diabé numéro 2 waaw Ibou Diabé numéro 2 Jammeh ndak Gandiaye Jammeh jël na benn avertissement waaw Ibou Diabé Ousmane Ndour Valdo Badoudou Ousmane Valdo tour na ko Valdo Ousmane arbitre jox na victoire Valdo Ousmane Valdo tour na ko arbitre Ousmane la jox victoire de Ibou Diabé 2 Ibou Diabé li ngay maye bëri na de Jammeh ca wet ga Jammeh koy dajale waaye moytul Ibou day mboot de waaw Jammeh fay ndak Jammeh ca wet ga waaw tegal na ko 16 daan ko sama boy ba dafa jeexal de mais noonu day soog a commencé waat ndeysaan il n'a pas démérité Jammeh fay ndak daan na Ibou Diabé numéro 2 Moussa Ndaw Hôtel Lamp Fall Mar fa ko Moussa Ndaw Hôtel Lamp Fall arbitre jox na victoire Hôtel ndeysaan waaw aca première quart de finale baa ngi noonu diggante Ousmane Ndour Kébé 30 Koundam 30 Ousmane pan na ci koom daan na ko Ousmane Ndour Kébé daan na 30 Koundam waaw Ousmane Ndour daan na 30 de ko ne Ousmane Ndour Kébé Ndourène ndeysaan Saliou Ndour sa mbër baa ngi noonu de Ousmane
waaw Ousmane Ndour ndeysaan Ousmane daan na 30 kundam Jammeh am na ngemb loolu la bëggoon arbitre déplacé tuuti rek Jammeh fàq na ko arbitre Pape Djily Sara daan na ko Pape Djily Sara daan na Jammeh Ndak Gandiaye waaw Pape Djily Sara daan na Jammeh Ndak Gandiaye de waaw ndeysaan Pape Djily Sara nga jaari daan na Jammeh Ndak Gandiaye Cheikh Tidiane numéro 2 daan na Xada Cheikh Tidiane numéro 2 daan na Xada Kaolack waaw Cheikh Tidiane numéro 2 daan na Xada ko ni doole doxul jàmm bu caat waaw caat daf ko contact na Tyson Bundangan Ousmane bu Fimela Tas Yakar Thiat waaw Tas Yakar daan na Thiat bu Mbour aca Fils de Batling waaw Fils de Batling daan na Pape Maron Fils de Batling daan na Pape Maron monument Ngeko monument bu Ngeko daan na Admin Sara waaw monument Ngeko daan na Admin Sara Babou Sarr ak Boy Ba Boy Ba daan na Babou Sarr la ilaha illallah Boy Ba daan na Babou Sarr de Boy Ba daan na Babou Sarr Diofior aca quart de finale yaa ngi noonu Cheikh Tidiane numéro 2 Sélémène deuxième quart de finale Tas Yakar Fils de Batling Tas Yakar Fils de Batling Fils de Batling Tas Yakar Tas Yakar Fils de Batling diggante nijaay ak jarbaatam la Fils de Batling Tas Yakar Cheikh Tidiane numéro 2 Sélémène
Bandit jël na tànk Tas Yaakaar dafa diis tegaat na ko Tas Yaakaar daan na Fils de Bandit Tas Yaakaar daan na Fils de Bandit jërbaat ba daan na nijaay ja de Sélé Méné waaw Sélé Méné daan na Cheikh Tidiane numéro 2 Tyson Ndangaan daan na Monument Tyson Ndangaan daan na Monument waaw aca dernier quart de finale baa ngi noonu diggante Ety Mbaye bu Bignona Ety Mbaye moom moo daan Babou Sarr Joola ba daan na séeréer ba waaye ñëwaat na amaat na beneen séeréer ndeysaan beneen buuram diggante Ety Mbaye xawma Ety Mbaye bu Bignona Gane Diofane waaw Ety Mbo wala Ety Mbaye sunu mbokk Joola la ndeysaan ñëw ci ay buuram Gane daf lay ramasser de Gane ci tànk ya la jëm de day ñëw de waaye booy demee loo fay fekk ndax Ety Mbo mi pour na ma ko am déplacement de Gane jël na ko Gane jël na tànk arbitre Gane jël na tànk Ety Mbo de Gane ak Ety Ety daan na Gane Ety Mbo bu Bignona daan na Gane Diofane Ety Mbo Bignona daan na Gane Diofane Joola ba daana dina séeréer ba de waaw Ety Mbo daan na Gane Diofane ma Saalum mbooloo la nekk aca demi-finale yaa ngi doon demi-finale poids lourd lamb Kaolack fans club yaa nday faatu ñoo fi woote première demi-finale Tas Yaakaar Ety Mbaye Bignona deuxième demi-finale Sélé Méné Tyson bu Ndangaan Tas Yaakaar Ety Mbaye Joola Bignona Ety Mbaye moo fi daan Babou Sarr daan Gane Diofane demi-finale lay def moom digganteem ak Tas Yaakaar Sélé Méné Tyson bu Ndangaan Sélé Tyson Ndangaan Tas Yaakaar Ety Mbaye Tas Yaakaar Ety Mbaye Bignona Tas Yaakaar Ety Mbaye bu Bignona naa la Ety Mbaye mi nañ ko bàyyiwaat xel waaw ay ndaanaan la fi daan de moo daan Babou Sarr Diofior daan Gane aca Sélé Méné Tyson Ndangaan Sélé koy kor Sélé Méné daan na ko Sélé daan na Tyson bu Ndangaan Sélé Méné daan na Tyson Ndangaan aca Tas Yaakaar Ety Mbaye dellusiwaat nañu Tas Yaakaar Ety Mbaye Tas Yaakaar Ety Mbaye Bignona mooy deuxième demi-finale bi nee naa leen Ety mi
Bignona la dëkk Joola la moo fi daan Babou Sarr Diofior daan Gane Diofane moo ngi noonu digganteem ak Tas Yaakaar Joola baa ngay jeexal séeréer yi de Joola baa ngay jeexal buuram yi Etimi yax ba tuuti waaye dëgër na de Eti Tas Yaakaar arbitre bi sifflé na de Eti jël na avertissement ne leen Etimi yax ba tuuti waaye borom kàttan la de Eti Mbaye Eti Bignona Tas Yaakaar gay am ngeen problème de arbitre waaw Eti Mbaye jël na avertissement de 3 avertissement disqualifié nañ ko aca final poids léger ba nekk noonu diggante Thiat numéro 1 bu Mbour ak Ousmane Ndour bu Kébé Ndourène ndeysaan Saliou Ndour seen mbër baa ngi noonu Ousmane Ndour moom mooy def final fii poids léger lamb Kaolack tegaleen ci 500 000 de francs CFA 11 janvier 2025 Thiat numéro 1 Mbour moo ñëwoon ginnaaw ndeysaan su ma waxee Mbour sama xel day dem sama frère Diouf saltige borom Mbour ndeysaan waaw ndeysaan Cheikh Ndour bu Kébé seen mbër baa ngi noonu école de guerre ndeysaan Ousmane Ndour ak Thiat Ousmane Ndour Thiat Ousmane ak Thiat Ousmane dàq na ko léegi de Thiat déclenché mboot waaye dara xewul Thiat day jël benn avertissement waaw Thiat numéro 1 bu Mbour Ousmane Ousmane daf koy dàqe daf koy génnewaat Ousmane génnewaat na ko ndeysaan Thiat day jëlaat avertissement waaw Thiat jëlaat na avertissement muy 2 avertissement doole doxul jàmm de Thiat Ousmane ndeysaan Thiat da koo sàcc léegi de plaqué ko waaye Ousmane rocce kuj ba set
Ousmane Thiat Ousmane ang ca wet ga waaw Ousmane Ousmane Ndour jël na poids léger ya Ousmane Ndour Kébé Ndour jël na poids léger ya ndeysaan Ousmane Ndour Kébé Ndour jël na poids léger ba aca top c'est parti final poids lourd baa ngi noonu de diggante Sélémène Tas Yakar waaw arbitre ndeysaan Sélémène Tas Yakar final poids lourd lamb fans club bi Ndeye Fatou numéro 1 fii ci Kaolack 11 janvier 2025 waaw arbitre déplacé wul waaw ndeysaan Mayel Thiam mooy arbitre combat boobu final Tas Yakar Sélémène 11 janvier 2025 Sélé fàq na ko Sélémène Tas Yakar loolu ay weexante la wala ay dóor tànk waaw bëri leen arbitre baa ngi jàkkaarloo ak yéen arbitre atte na lan moo xew avertissement pour Tas Yakar avertissement pour Sélémène waaw loolu amul ku ne am na benn avertissement arbitre ba sifflé waat na ndeysaan final la du mën a yomb de diggante Sélémène campement Ngekoox di bëgg waa Petite Côte bi di leen ziar waaye di bëgg aussi waa Saloum ndax bu le Sélémène ni Kaolack di Saloum waaye kenn du Tas Yakar borom si borom Caaroy moom it ndeysaan am base fii ci Kaolack Alassane bi tey jaxaw ñoo ko indi moom Tas Yakar ci sanction la jógee suspension depuis Palado ba léegi génn defatul sortie diggante mag Birame Mbissine la woon dañ ko sanctionné woon foofu ci Palado dellusiwaat na tey mu ngi def final Tas waaw dafa signalé Sélé daw buub ko lan moo xew Tas jàpp na bët bëde aca Sélé Tas Yakar Sélémène Tas Yakar arbitre sifflé waat na de Sélémène jël na lambu ci kaw Tas Yakar Sélémène daan na Tas Yakar Give me that, give me the camera, give me that, give me the camera.